bayit yi Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara la moo ko way. xadis bu am solo lool bu am njariñ lool moom la wayaat nii. bayit yi mi ngi tàmbalee ci wasalli rakaatayni bayna zuhri wa asri yawmiha bi ummi dhikri wa ayatil kursiyi marratan faqat wa suratil falaqi hëkk bila galat. ma nga yam ci summa tara daaraka fil jannati aw laka tura nazamtuhu fi ma rawaw. xadis bi nag moo nekk noonu ci suuf mu ne Mujaahid moo nettali jële ca Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu nettali jële ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi wax ne bisub aljumha diggante tisbaar ak takkusaan ku ci julli ñaari rakka bu njëkk bi fatiha benn yoon ayatul kursi yi benn yoon qul a'udhu bi rabbil falaq nag ñaar fukki yoon ak juróom. rakka ab ñaareel bi fatiha benn yoon qul huwallahu ahad benn yoon qul a'udhu bi rabbil falaq ñaar fukki yoon. bu sëlmalee wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim juróom fukki yoon. nee na lii ku ko saxal balaa génn àdduna dana gis boroomam ci ay nelaw wala mu gis ab dëkkuwaayam ci aljanna wala ñu gisal ko falaa yaxruju min ad-dunya hatta yara rabbahu azza wa jalla fil manaam aw yara makaanahu fil janna aw yura lahu. kon lii nag njariñ lii xadiis la waaye sëriñ bi moo ko way nii. ku soxla bayit yi ci sëriñ bi def bu demee ci safinatul amaan lil xaa'ifin lu jajan niiraan dana ko ci fekk. kon lii moom njariñ lu am solo la lool te yomba defit nag. diggante tisbaar ak takkusaan ci bisub aljumha lañ koy def.